Lene Mouride TV ci compte bu am solo lool kon yow sama mbokk maa ngi lay ñaan ngay abonné partager di yokk doole. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy shahru ramadan di baalu àq ñëpp te di leen baal di ñaan suñ borom boole ñu jéggal bu baax a baax a baax di ziyaare borom chaîne bi di Serigne Mamadou Gaye Muallimul Quran di jaajëfal ci dalalaat gi ñu dalal fii ñu fas yéene fee ànd ak teeg mbokk yi ci waxtaan wu jëm ci saraxe ak di dundale ci yoonu yàlla gannaaw bu ba nga xam ne ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñuy suivre seen bi te abonné te gën koo may doole baada aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. kon mbokk yi sarax dafa nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la mbir mu màgg la ndax boo xoolee ci alquran suñ borom mi nga wax ne lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim. waaw bëggee ni demee bay joxe da ngeen xool di ngeen jox ko ndax suñu borom dafa teetalu teel a bëgg kon nit ki nag booy jox da ngay jàpp ne ki ngay jox mooy nangu waaye dafa mel ni suñu borom ngay jox te ku doon jox suñu borom li gën nga koy jox kon nag ki ñëw di la laaj na nga ko joxin wu gën moo xam taalib bi ñëw di yalaan moo xam ku ñëw di sàkku ci yow dara. waaye na nga xool li gën li nga xam ne yow loola nga bëgg di jëfandikoo nga jox ko loola loolu mooy li nga xam ne mooy sarax bi gën ci sarax yi te moom sarax bëri na ay njëriñ lool bëri na ay njëriñ lool ba daanaka boo ko bëggee takk da nga xaw a sonn waaye rek dañ ci indi lu gàtt lu bëriwut loo xam ne kenn ku ne dañ ci mën a bàyyi xel ndax boo demee ca téereb Sëriñ Tuubaa ba tudd Masaalikul Jinaan danga fa fekk muy wax foofu ne amma tasadduqu ma al infaq fa jama al xayraati bi ittifaq maanaam saraxe ak dundale ci yoonu yàlla mboolem xeeti yiw yëpp dajale nañ ko waaw mboolem xeeti yiw yëpp rek saraxe ak dundal doomu aadama dajale nañ ko mu ne lépp loo xam ne dana jëriñ ab jullit nag waaw lépp loo xam ne dana jëriñ ab jullit nga def ko loola njëriñ la loo xam ne lu am solo la même ba ci jokk mbokk moom tamit njëriñ la lu am solo te sarax day tax nit ki di jokk mbokk ba du mën a dog mbokk kon loolu lépp ci ngëneel sarax da caa ne te suñ borom wax ne bis buñ demee ba xam ne bis buñ demee ba bis penc teew bañ jël siraat gàcc ko ci kaw safara xam ne doomu aadama yi dañuy jaxasoo nekk ci tiitaange ak njàqare kon boobaa suñ borom dana woo foofu ne ana ñan ñoo doon liggéey di liggéeyal jullit ñi ana ñu doon liggéeyal jullit ñi kon boobaa ñoom suñ borom da leen di defal ndimbal defal leen tawfeex bañ mën a tontu ne ñoo ngi nii bu ne ñoo ngi nii suñ borom digal leen ñu dal di tabbi aljanna ñoom moo xam ne amul lenn luñ ci yéexee waaw amul leen la ñu yéexee te dañuy dugg aljanna te ci lu dul benn fitna ci lu dul benn coono moo tax mu ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaala lahum imdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna kon dangay dégg ne ñoom ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit ñi ci saraxe ak ci dundale ci yoonu yàlla ëllëg
dañuy am yiw yu bare woo xam ne njëriñ li nga xam ne ñoom moom lañu fa am fu ñëpp soxla woo fu ñëpp yittoo fu nekk ñëpp nekkee ci njàqare moom la leen suñ borom di wooye ne leen dem leen aljanna ci lu dul benn fitna ci lu dul benn coono kon loolu lu am solo la lu rëy la waaw képp koo xam ne day liggéey ngir jëmmi yàlla ji nga xam ne du ci puukarewu du ci wanewu waaw diw dama tooñ du ma ko defal wala nangam kooku dana bokk ci ñooñu nga xam ne ñoo tabbi aljanna nam gën a gaawee waaye lépp loo xam ne tamit boo ko defee dana tax jullit bi ñu ñaaw ci moom moo xam mu ñaaw ci ab daram wala ñaaw ci lu mën a doon moo xam nga jox ko di ko ñaawal ak yooyu dañ koy nëbb loo xam boo ko defee rek dana ñaawal ci nit ki loola nañ koy nëbb bu baax te di ko bàyyi xel waaye lépp loo xam ne tamit boo ko defee jullit bi dina ci bëgg dana ci kontaan xolam sedd ci loola moom nañ koy feeñal waaw ndax boo demee ci alquran suñu borom doo wax ne in tubdu sadaqaati fa ni'ma hi waaye wa in tuxfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna xabir maanaam bu ngeen saraxe li gën bu ngeen ko feeñalee nag te dara nekkut ci waaw boo dee da nga koo feeñal ngir ne boo defee lii dana am keneen ku jógee fee roy la ci li nga def kon bu baax loola mën nga koo feeñal waaye dana loolu nag baax na waaye am na lu ko gën mooy wa in tuxfuha bu ngeen ko nëbbee nag bu ngeen ko nëbbee loolu moo gën fa huwa xayru lakum waaw kon loolu dañ ci déggee ne sarax moom baax na lool feeñal ko war ngir nit ñi roy la ci baax na waaye li gën ci mboolem xeet sarax yi mooy sarax bi nga xam ne danga koo saraxe nëbb ko ba kenn xamu ko danga koo saraxe rek li wajillah nga xam ne danga koo nëbb ba kenn gisu ko ndax loolu danga ci amee njéggalu suñ borom la siy jéggal suñ bàkkaar dan la ko ciy jéggalaale kon loolu lu am solo la suñ borom wax ci alxuraan yaa ayyuhal lazina amanu anfiqu mimma razaqnaakum yéen mboole ngay gëm ni ngeen di dundale tamit ci li nga xam ne suñ borom da leen koo jox ci alal ci doole ci xam-xam ndax nit ki lépp loo def loo xam ne dana jëriñ nit rek loolu day taxawaayu sarax kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndaxte mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim kon dafa mel ni boo dundalee benn dañ la koy fulal ci fukk yooyu ñu fulaat ko ci téeméer kon li nga joxe daal nu mu toll dañ la koy fulal boo defee benn bu baax am fukk yu baax boo defee fukk yu baax am téeméer yu baax kon loolu day nekk lu am solo lool te loo gën a def suñu borom gën la koo fulal waaw kon yooyu mën naa bàyyi xel bu baax a baax te sarax boo xam ne nag dañ koo saraxe ci suuf nga xam ne kenn yëgut kenn tinut sarax boobu day fay merum suñu borom waaw li ñu wax naan sadaqatul sirri tutfa ghadaba rabbi maanaam sarax boo xam ne da nga koo saraxe te kenn yëgut kenn tinut loolu day fay merum suñu borom bu fekkoon suñu borom mere la boo ko defee day tax suñu borom moom da lay daal di baal ca mere goo nga xam ne mere woon na la ko wala da ngay dégg foofu ne loolu la am solo la mu wax ci wa kullu man waafaka lil ibtidaa fajsum alayhi matral ata képp koo xam ne daa dikk ci yow di sàkku dara moo xam lu mën a doon na nga ko jox li mu sàkku maam na nga ko sotti taw may mooy lépp loo am te man ko na nga ko jox waaw waaye bu nit di ñëw di sàkku ci yow dara te nga man loolee te am ko ba noppi bañ koo def ndax loolu du lu baax du lu gën li gën mooy nit bu ñëwee di sàkku ci yow dara li mu sàkku nekk fa na nga ko joxe ci anam nga mu gënee waaw na nga ko joxe ci anam nga mu gënee ndax sarax moom bi gën ci sarax mooy sarax bi ci gën a bari ba noppi gën a rëy boobu moo gën ci mboolem xeeti sarax yi bu dee moo xam da ngaa nekk borom alal kon bu baax bul denc alal ngir jëm ëllëg ngir ragalee ko ak lor déet kon ba na nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom mooy ki nga xam ne moo la jox alal jooje
te boo saa yoo ci dundalee rek moo wutalaat la jeneen alal ju bokk ak ji nga xam ne moom nga dundalee waaw ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif lépp loo dundale rek suñ borom dal la ko delloo te suñ borom nag wa huwa xayru raasiqiin moom mooy ngeen ji wërsëlaa kon doomu aadama bi lu bum dundalee dara ci yoonu yàlla ba tax mu ci tiit wala mu ci am njàqare ndax boo seetoo yonent yi ba ci sahabatul kiram ba ci taabiina taabiat ba ci suñu kilifa yi boo leen xoolee ñoom ñëpp rek dañ daa joxe ba daanaka daawul dese dara seen kër lenn dafa daa des mooy loo xam ne ñoom ci lañ war a dund nit ñoo laajte ko ñu jox ko loolee ñoom toog xaar suñ borom bi subhanahu wa taala kon na ngay dégg ne nit ki moom boo joxee rek te gëm suñ borom dana la wuutal la gën la nga joxe waaw ñoom nag du tee daa nañ leen jox ñoom kilifa yi waaye du tee ñoom tamit mënoon nañoo joxe lool loolu da nga ci déggee aayo boobu kon nit ki daal saa yoo xam ne ni yaa ngi bëral li ngay joxe rek ngir jëmm suñ borom dalay wutal saa su ne rek dalay wutalal loolee moo xam day indi ñu la ko jox ñu la koy jox kon li am solo rek mooy nit ki ne dundale ci ngir jëmm yàlla ji bu ko defee rek daanaka ay mbiram dana baax te dana sotti lool ngëneelu dundale ak saraxe nag dafa bari lool waaw ngëneelu dundale ak saraxe dañoo bari lool ndax wax nañ ci xadis ne suñ borom bi subhanahu wa taala dana dugal bisub njàqare ba ak bisub tiit ba koo xam ne dafa saraxe dafa saraxe maanaam lañ ci mburu moo xam aw xàmp la moo xam aw dagg la wala moo xam mu saraxe ngëbub tàndarma lépp loo xam ne dana jëriñ miskin bu teew rek ci yow di la laaj nga jox ko lu mu tuuti nga koy xeeb ëllëg bisu njàqare bi suñu borom dan la ca tàbbal aljanna yow mi nga xam ne yaa joxe loola kon moo tax mun wa fil hadis an zal jalali yadxulu yawma alxammi wal ahwali bi luqmati alxubsi wa xabdati tamri wa kullu ma yanfau miskinan xadar kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi kon daal lépp loo xam ne nit ki ñëw na di la laaj te jamono bi mu la laajee lim la laaj yaa ngi ko amee kon ba lim la laaj na nga ko jox te li nga am rek na nga ko jox bu ko xeeb waaw bul xeeb li nga am ndax sa li ngay xeeb noonu mën na laa dimbale te doo yëg ni dimbale na la kon saa yu ñëw di la laaj rek la nga am jox ko li nga lu tolloog li nga am yow te xam ne danga ci am aljanna ju rëy incha allah suñ borom waxoon ne dana am ñett ñoo xam ne suñ borom dana leen tàbbal aljanna wa tax mu ne salaasatun jannatuhu fa yadxuluuna fiha bi iznin min ilahi alaalamin hum saaxibul bayt alladi amara bi wa zawjatun muslihatun faltantabih wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu za tafaddulil karimi ra'il maqaba mooy ñett ñoo xam ne suñ borom dañ leen digal aljanna ci ndigalam moom mi nga xam mooy borom mbindeef yi ñett yooyu mooy kan mën la mooy borom kër gi nga xam ne moo liggéey alalam ju lew ba noppi indi ko ci këram joxe ndigal soxnam dem tibb jox ndigal maanaam ki nga xam ne moo leen di liggéeyal muy seen soxna si ne ci kër gi di ko dimbale mu saraxe ko kon waa kooku bu saraxe ñoom ñett ñooñu ñëpp dañu am ci tiyaaba jooje te foofa noonu fa la suñ borom dana leen ci tàbbal aljanna loola nga xam ne la leen def te loolu lépp mi ngi amee ci ngëneelu suñ borom subhanahu wa taala ci lay amee kon daal sarax moom buñ ko jëlee jox ko ka jël jottale waat buñ doon juróom-ñaar fukki nit ñoom ñëpp ay amub yoon te kenn du wuute ak morom ab yoon kon loolu daal danga ciy dégg ne lu sarax lu màgg la lu am solo la lool te lu mat a bàyyi xel la timit lu mat di def la waaw sarax moom lu mat di def la lool mën naa bàyyi xel saa yoo xamee ne nag nit ki saraxe na ngir jëm ni suñ borom bi subhanahu wa taala sarax boobu mu saraxe dana ko wattu ci balaa boolem xeeti balaa yoo xam ne dana ko dal wala dana ko gaar wala lu mën a doon sarax booba suñ borom dana ko ci fanqal kon daal nit ki buy saraxe na saraxe li wajillah ba saa yu ko defee rek sarax bi dana ko fanqal balaa sarax bi mu saraxe dana ko
fanqal tamit maanaam deegu ñaaw boo xam ne naroon naa am. deegu ñaaw nag ak deegu metti dañoo bokkut. waaw deegu ñaaw buñ ko waxee mooy ko xam ne dafa nuuru ci bakkaar ba nar caa dee, wala tey koo xam ne dafa tooñaange gu rëy maam dee ci bakkaar daal moom mooy deegu ñaaw. moo xam nit ku doon njaalo ba yàlla dogal bakkanam roteese, wala nit ku doon sàcc bakkanam roteese, wala ku def beneen xeetu ñaaw te woo xam ne lii ku ko def lee mooy sab àtte ba sa bakkan roteese, kon loolu moo tudd deegu ñaaw te sarax da koy fanq. nit ki kon bu saraxee suñu borom da koy fanqal mboolem xeeti deegu ñaaw yooyu. deegu métti nag buñ ko waxee mën na nekk nit ki lakk, mën na nekk ñu daggati ko, mën na nekk nangam ak nangam, yooyu ñooy xeeti dee yu métti yi. waaye deegu ñaaw moom buñ ko waxee rek mooy comme yi nga xam ne moom lañ leen leeral, nit ko doon def bàkkaar ba suñ borom moom ko ca loolee. te wal yaasu billah yal na yàlla musal ñu ci loolee. moom da ngay dégg kon foofu sarax nekk na lu am solo lool, lu màgg lool, ndax yii muy fanqal doomu aadama daanaka néewaan lu ko mën a fanqal doomu aadama lu bokkut ak moom. waaw lu mel ni nga nuur ci ay bakkaar sarax dana ko fanqal doomu aadama, lu mel ni dog mbokk sarax dana ko fanqal doomu aadama, ndax booy jox nit ki rek ki nga xam ne yaa ngi ko jox yaa ngi jox mbokk sa diggante yaa ngi moom. kon bu foofu moom loolu lépp sarax da njëriñu sarax da caane. te sarax tamit dañ la musal ci deegu betteeg deegu ñaaw. deegu bett sarax da ci musle, sarax da musle tamit ci mujj gu ñaaw. kon da ngay dégg ne sarax kon lu am solo la lool, lu mat a def la tamit, ndax yii nii ñuy def nii amul benn boo xam ne doomu aadama bi mënoon na ko amee ci lu dul mu jaaree ko ci sarax. benn sarax boo saraxe te yàlla rek a tax mën na laa jañal juróom-ñaar fukki deewin yu ñaaw, juróom-ñaar fukki xeeti deewin yu ñaaw benn sarax boo saraxee ngir jëm yàlla danga ko fanq. kon loolu mbokk yi nekk na lu màgg, nekk na lu rëy, nekk na lu am solo lool tabaarkalla. te moom tamit sarax bi nga saraxe mooy leen doon wax sànq, sarax bi nga saraxe li wajhillah dana fay merom suñ borom. comme ni nga xam ne boo fekkoon safara suy tàkk bay tàkk jër nga jël ndox sotti sa noonu muy fayee, sarax tamit noonu lay fayee merom suñ borom ci doomu aadama bi nga xam ne ni ngi koy def. ki nga xam ne nag dafa saraxe ëllëg suñ borom dana ko keral ker goo xam ne bis ba mu koy keral foofu ker du fa am. bu doomu aadama yi dekkee nga xam ne foofu ker amu fa dara amu fa, ki doon saraxe suñu borom dañ ko keral ca keroog sarax googu mu ker la ca ba kerek ñuy atte doomu aadama yi. kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. te sarax tamit dana saafara way tawat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na daawu mardaakum bi sadaqa, na ngeen saafara seeni way tawat ci saraxe. kon da ngay dégg foofu tamit saraxe dala saafara doomu aadama bi. waxoon na isinu amwaalukum bi sadaqa, na ngeen laabal seeni alal ci joxe asaka ak di saraxe, ndax ñoom xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. kon boobaa na nga jël sa alal joxe taxa saraxe, bu ko defee dana laabal alal ji, dana ko laabal te dana ko yokk, day tax alal ji du sànku, du lakk, du réer. booy saraxe wala nga di saraxe ci ku sarax war ku joxe asaka war na nga joxe asaka. waaw nga joxe asaka kon ba loolu dana laabal sa alal, dana ko sellal ba tax na benn loraange du ci mën a am. te loolu boo ko defee tamit da nga ci amee njéggulug suñ borom. waaw da nga ci am njéggulug suñ borom dolli ci, suñ borom da lay daal di jéggal ca loola nga def. nee na mooy la mu waxoon si gannaaw sànq, yukaffiru ankum min sayyi'aatikum, suñ borom da lay jéggal say rëcc-rëcc ya ci aju. ndax man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. suñ borom dana la ku lebal suñ borom dana la fay lool ba nga yëg na fay na la. te sarax day laabal alal, moom sarax day laabal alal ba noppi te day jañ balaa.
waaw day jañ balaa ak bépp feebar boo xam ne nekk na loo xam ne feebar bu feeñ la sarax dana ko feeñ te lépp loo xam ne tamit dana dugal aw yiw wala muy dugal mbégte ci xolub doomu aadama bi rek loolu lépp loo xam ne dana dugal aw yiw wala mbégte ci xolub aji gëm ji nit ku loolu suñ borom da ko ciy fayee waaw da ko ciy fayee ci barkeb sarax tamit dana yaatal aw wërsëg dana tax nit ki suñ borom ubbi wërsëgam dana tax suñ borom defal ko barke tamit ci wërsëgam waaw te barkeel alal ja nga xam ne moom la amee mooy dana barkeel wërsëgam suñ dana ko musal ci mboolem xeeti alkande yëpp moom mi nga xam ne mooy saraxe suñ borom dana ko musal ci xeeti alkande yëpp yi nga xam ne dana am wala naroon na ko daj te moom sarax dana woyofal tamit réglé mooy dana woyofal isaab ëllëg yomal xiyaam waaye tax ba nit ki buñ koy isaab mu mën a yomb ci bisum njàqare ba te day diisal balance li ngay sarax di ko xeeb day diisal balance waaw kon moom day dégg ne sarax moom yaatu na bari na solo lool bari na solo lool te danga ci amee ngërëmal suñ borom tamit moom sarax boo koy def te du ko def ni nga ko war a defee danga ci amee ngërëmal suñ borom waaye seytaane tamit dana ci waru lool ndax moom ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha waaye nag wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla seytaane moom day digal nit ki ñàkk ak jëf ju ñaaw waaw ñaar yooyu la seytaane la koy digle moo tax nit ki boo amee rek na joxe waaw nga dégg tey ñu laaj dara nga dégg nit def na ci ay millions wala nit def na ci milliards ba tax yow nga waru ca loola mu wax ba tax doo jëkkati saw fukki dërëm def sa wala saw ñaar fukki def ci loolu la seytaane moo koy def ci xelu doomu aadama saa yoo déggee ñuy laajte te la ñuy laajte jëm ci yoonu yàlla la nga am na nga jël def ko saa yu suñu borom nangulee borom million ba wala borom milliard ba mën na laa nangulee borom dërëm bi wala borom fukki dërëm bi te bu la nangulee lu suñu borom nangu moom jarul xeeb waaw li am solo daal mooy na nekk alal ju lew nga saraxa ko loolu mooy am solo ci doomu aadama bi ba tey da ngay dégg ni nag foofu maanaam saraxa boo ko defee même boo ci am fa yàlla moom ñaanu miskin yi nga xam ne ñoom nga sàkku seen ñaan ñu ñaanal la loolu ni mu fooree maam tey nga fekk miskin bu xam ne am na soxla ju ko jaaxal lool te xamul fu mu jëm nga ñëw fexe ba feexal xolam kooku bu la ñaanalee lu mu mën a doon ñaan googu day dal sa kaw ni mu gën a gaawee kon bu waa loolu lépp da ngay dégg ne lu bari solo la te moom day ful ak yool moom sarax ci képp koo xam ne da koo def ngir jëm yàlla day ful lool ful su borom da koy ful ay yoon ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba gaa yi defee ñu laaj ko ñu ne mu ne ak gannaaw ba ñoom borom xaalis yeeg ñoom ñooñu moom damuy yóbbaale yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen déet des na ndax bëriwaan li nit kiy def dana taxawee xeetu sarax maanaam subhanallah yi nit yi def walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar yooyu yëpp bu koy nit kiy def te yéene ci sarax loolu day taxawaayu sarax ngay dox ci mbedd romb fu lu mën a lor ab doomu aadama ci xeer wala ci lor nga suul ko ak lu mën a doon wala luy gaañu ngay fexe ba dindi ko yooyu jëf yi ngay jëf yëpp di ko xeeb dañuy taxawaayu sarax nga fekk ku otom paan wala nga fekk ku nekk ci yoon xaw a jaaxle nga jënd ko wala nit am soxla nga taxawu ko ci soxla booba xeet yi yëpp dañuy taxawaayu sarax moo tax nit ki jarul muy xeeb dara wala muy gis dara ba di ko kii ndax yi ngay xeeb wala yi ngay naw maam sarax la yoo xam ne ëllëg suñ borom mën na la cee defal tiyaaba yu bëree yoo xam ne mënee su ko woon a am ci ku ko ñàkk def wala nga gis koo xam ne aw dàllam dafa yàqu nga may ko buum gu mu ko defaree wala nga may ko wóoru yooyu day taxawaayu sarax maanaam gunge ab néew bu faatu loolu day taxawaayu sarax maanaam seeti ku tawat
jokk mbokk yooyu yëpp rek boo koy def day taxawaayu sarax ba ci am maa nit ki nga xam ne daal liggéey xaalisam bu law di ci dundal ak njabootam dundal googu mu leen ci dundal wala day taxawaayu sarax kon moom sarax day dégg ne moom nit ki mu am xaalis ak mu ñàkk xaalis yëpp du tee mën naa saraxe li am solo rek mooy li muy def na koy sellal bu baax a baax a baax mu am bu ko defee kon loolu la dangay gis ne kon sarax moom bëri na njëriñ lool képp koo xam ne tamit am na aajo nga dimbale ko ci aajo ji moo xam aajo yoo xam ne dafa laaj wax nga ànd ak moom di wax ci aajo ba aajo ji sotti maam day taxawaayu sarax bu dee dafa laaj nañ ngay ànd wëndeelu dugg ko yëg ko wàcc ba suñu borom def ci mu sotti loolu day taxawaayu sarax ba tey waaw lépp loo xam ne daal dana kii doomu aadama rek na ci doomu aadama yi di bàyyi xel te xam ne sarax moom lépp loo def ci lu baax te jublu si jëmmi yàlla ji day taxawaayu sarax kon xam naa dañuy yemale foofu kii bi ndax bëggoon nañ mu gën a yaatu lool waaye waxtu wee xat ak la ci aju di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah الصمد أفاد حياتي من نبي محمد هدية الله الودود الصمد أفاد حياتي